seen statut du jour ak Mortalla Gueye dégg naa ñu naan boo doon rendi say noon say bokk jeex wax ju neexu la weddi la nag ndax say bokk ñoo lay xas ñoom ñooy yàq sab der bari na fi sëy yu tas te moo ne day seeni bokk képp ko yàq bari na fi ngoro gu sottiwul say bokk ñoo ko yàq bari na looy wut ci say mbokk doo ko am te boo ko wutee ci ay jàmbur am ko bari na ñu fi wër di sàkku ndimbal ndax bu ñu añee duñu reer te moo ne day seeni bokk ngi yorlu na gàññi te dimbaliwu leen seen statut du jour ak Mortalla Gueye bari waa na nit ku dee ndax ay ordonnance yu mu jëndul seeni bokk yorlu na gàññi di pasar pasare bari na fi ku jóg di daan dooleem ay bokkam képp ñoo koy gàllankoor bari na fi borom xam-xam bu fi nekk di gindee ka yeete te ay bokkam duñu ko gëm saa yoo nekkee ci yoon wu baax di def lu baax di wax lu baax wala nga siiw ba ñëpp di la dégg say bokki bopp ñoo lay mujjee bëgg wax jii ma wax nag neexu la weddi ndax ku ne mën na ko xool ci boppam seen statut du jour ak Mortalla Gueye ñi la gën a fonk ñi la gën a bëgg ñi ëpp lu ñu lay nemmeeku di waxtaan ak yow ñi la gën a respecté jox la cër ñi la gën a yéen a jàmm te di la ko ñaanal seetlu ko ba ca biir a biir say bokk ñoo ci gën a tuuti bari waa na ci koo xam ne saa yoo jële sa alal di ko teral moom mi ngi xool lu la tëral yenn saay nga dem ci say bokk di doxi ak mbokk ñu jàpp ne da ngay sàkku ndimbal da ngay wut sib dërëm bis boo toogeek ñoom ba jóg ñoom ñi ngi xool luñ la jëwee seen statut du jour ak Mortalla Gueye ca dëgg-dëgg ñi gën a doon say bokk ñoom ñoo la gën a bañ ku la ci liggéeyloo jàpp ne waru la fay ku la ci ñaan boo ko mayul fu mu jaar yàq fa sab der nit koo ci defal teraanga du la ci sant du la ci gërëm day jàpp ne loo ko war a defal la lu la ab jàmbur xamal ba di la ko wax say bokki bopp ñoo ko nettali ndax gan gi fi ñëw tey bu xamee li ñu rënk ci pokos bi ñi fi dëkk ko wax seen statut du jour ak Mortalla Gueye yàlla nga ko digal